waaye Français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñii joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu Samori cere fi soose yóbbu Gabang boole koog Baraama Siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo génne lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara am mbégte lool ci ànd gi ngeen ànd ak seen chaîne bi bëgg ko lool ba di fi abonné xanaa nu di leen soññ rek ci ñi abonné gul ngir ñu abonné ci chaîne bi ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo dal di jot. bokk yi tey dama ñëw ngir fàttaliku jëmm ndax xam ngeen ni seen émission bi di Xam Sam Réew manees na koo def ci barab muy un lieu man koo def ci un événement muy ab xew-xew waaye man koo def itam ci une personne muy jëmm. tey jii nag ma fas yéene fàttaliku doomu Sénégal boo xamante ni sunu borom daf ko joxoon am koom te koom moom itam ba ko sunu borom joxe fàttewul am réewam di Sénégal jëf na fi jëf yoo xamante ni ba bu àddinay tukki du fi jóg waaye na mu doone ab saa Sénégal ba fàttali ko am réewam jëf fi noonu itam nag ci la xamoon ni moom taalibeb Serigne Touba la woon mu jëfal Serigne Touba ci pàkkam bu sell bi di Touba jëf joo xamante ni ba àddinay tukki du fi jóg. seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV xam ngeen ni indi woon nañ fi doomu Sénégal mu doonoon Sidiya Ndate Yàlla doon jàmbaar jëfoon fi jëf yoo xamante ni jamono yooyu loola xewoon ndax jamono yi Sidiya Ndate Yàlla ak fii nu toog di wax mutul 2 téeméeri at waaye jege na ko waaye mu mel ni moom am réewam da koo fàtte ba ñuy séddale di tudde ay mbedd ay xàll ay tën ay jaaruwaay mooy ay pont amul dara loo xamante ni sédd nañ ko jàmbaar jooju doon ab résistant doon bañkat doon Sidiya Ndate Yàlla defe naa defoon nañ ci lu war a toll ci juróom-ñaar wala juróom-ñetti épisode jëmm ji ñu fas yéene waxtaane tey nag moom itam dañ koy fàttaliku di wax ni jamono yi nga xamante ni notaakon yi fi nekkoon doon fi jëf seen jëf yu ñaaw ya tudde nañu leen ay barab ay yoon ay xàll ay pont ay tën muy ay statue génération bii di xale yi tey ku ci romb wala nga jéggi pont ba nekk ca Ndar di pont Faidherbe ñu ni la xàll wi kat Faidherbe lañ ko tuddee war nga jàpp ni Faidherbe day dafa jëfal Sénégal lu jar ñu tuddee ko yoon wi waaw am notaakoon la woon ña ko fi yabaloon ngir mu not nu ñoom la liggéey bu tax ñu tuddee ko pont Faidherbe place Faidherbe def ab tënam muy statue Faidherbe de leen a jëfaloon lu tax ñu defal ko loolu waaye ñun ñu doon not nag bi nu moomee sunu bopp kon dañ ko fay war a jële te jël doomi réew mi nga xamante ni jëfal nañu réew mi lu ñëpp teg seen bët tur yooyee ñu tudde leen ko jëmm ji ma bëgg a fàttaliku nag du kenn ku dul Elhadji Kebe
ñu gënoon koo xam ci turu Ndiouga Kebe yàlla joxoon ko wërsëg man de moom laa njëkk a xam wala moom laa njëkk a dégg ci sénégalais buñ ne ab milliardaire la du ma ni moo ko njëkk a doon waaye man moom laa ci njëkk a xam gannaaw ba mu bàyyi ko Kaolack dem Tambacounda jóge fa dem ci sous-région bi dem Sierra Leone yàlla ubbil ko bunti wërsëg lan la def dafa dellu si ci am réewam ngir bokk ci ñuy soqali réew mi ci économie Sénégal waaye nag ba mu ñëwee Sénégal itam daf ni man kat taalibeb Serigne Touba la jaare ko ci Cheikh Mahamadul Bachir mi wayjuru sëñ Muntaxa mi toog toogaayub Serigne Touba nuy ñaan mu yàgg fi lool te wér kon kat sama Serigne boobee di Serigne Touba pàkk bi ko gënaloon ci pàkk yi muy Touba te ba mu liggéeyee ba ab liggéeyam mat mu ñibbi fa dëkk boobu day duma ko fàtte moo tax li may wax nii ni mbedd yi xàll yi muy avenue yi ñu tuddee notaakat yooyu notaakon yooyu fi nekkoon rue Sandiniéry rue Carnot rue Félix Faure rue Paul Hall te ñooñu kenn ku ci nekk jëf fi jëf yoo xamante ni jëf yu doy waar la kon dafa jot tur yooyu ñu soppi ko tudde ko ñu mel ni Elhadji Ndiouga Kebe mii doon doomi Sénégal te jàpp ci koomum réewam mu économie réewam ci jamono yoo xamante ni wuute na ak léegi booba dégg milliard waxuma milliard waaye million rek ngir ku ñu la ni kee de ab millionnaire la wala yor na million daanaka doo ko teg doomu aadama waaye moom nag dafa am lu wolof yi wax wolof yi dañoo wax ni bàmmeel mën naa lekk jëmm mën naa lekk yàpp ak yax waaye munta lekk jëf loolu moo tax lii may wax nii ci tudde yi nga xamante ni day lu war ngir ñu soppi turi jàngukaay yeeg mbedd yeeg fu turu tubaab nekkoon wala notaakoon ñu jël ci doomi sénégalais yi nga xamante ni jëfal nañu seenum réew tuddee leen ko li ma wax léegi nii man Elhadji Ndiouga Kebe laa njëkk a dégg ci milliardaire su fekkee am na ñu ko jiitu woon it xaw ma ko woon waaye fi may waxee loo xamante ni réew mi jël nañ ko tuddee ko Elhadji Babacar Kebe Ndiouga xañ na am na waaye bu amee man xawma ko waaye moom jëfam daf ko defal loolu état bi waroon a def jëfam daf ko koo defal ndax demal Touba soo demee tëli Ndiouga ngay dégg amul benn plaque bu ñu fa def bind fa turam wala ñu tudde ko wala benn cérémonie boo xamante ni def nañ ko ni dañuy inaugurer wala dañuy tuddee tali bi Elhadji Ndiouga Kebe amut waaye jëf du réer tali bi moo ko jëlee ci jumaay Serigne Touba ji ba yóbbu ko fee mu nekk jëfam nag ni ko yaa ko jëf kon yow lañu koy tuddee amul kenn ku la ni xalif général des mourides wala kenn wala chef de quartier moo tuddee tali ba tali Ndiouga déedéet Ndiouga ko fa def ñu xam ni moo ko fa def jëfam joojee nag ku fi def tali bi Elhadji Ndiouga Kebe tali Ndiouga baba àddina di tukki tali Ndiouga boo demee Touba kooku laaj mu won la ko kon kooku jëfam tudde na ko aw xal mu amoon yéene moom Elhadji Ndiouga Kebe dëkkub Serigne Touba boobu mu def tali bi mu def fa kër goo xamante ni
moo waroon a gën a rëy ci Sénégal muy palais Ndiouga jaam ak pexeem yàlla akub dogalam te dañuy wax ni yéene moo ëpp pay jëf yéene woon na defal def kër ci dëkkub Serigne Touba bi kër goo xamante ni moo doon gën a rëy gën a rafet ci Sénégal ba tàmbali ko waaye sunu borom jëfandikoo la ko soob ci moom ba chantier ba yeggut chantier ba yeggul ci bu dee tabax la waaye na nga xamante ni su fekkonte ni palais ba yegg na ba mu dëkk fa du mën a weesu noo nii turam bi taqaloo ak tëli Ndiouga palais Ndiouga noonee la doon demee su sunu borom dogaloon mu yeggaloon ko ba dëkk fa itam foo dëkk maa nga dëkk ci quartier palais Ndiouga wala wetu palais Ndiouga wala maa ngi ko féete penku wala maa ngi ko féete soow loolu bu palais ba yeggoon ba mu dëkk fa du mën a weesu loolu waaye yéen a jëmu amoon ngir def kër gu tol noonu ci dëkkub Serigne Touba loolee la ko sunu borom faye palais ba yeggul waaye quartier ba foo jëlee taxi wala saret wala lu lay yóbbu nga ni ko palais Ndiouga laa jëm wala ca wetu palais Ndiouga mu yóbbu la fa kon jëfam moo ko tudde tali boobu waaye yéene jamu amoon ngir def ci dëkkub Serigne Touba bi kër gi nga xamante ni bii moo waroon a gën a rëy ci Sénégal yéene jooje lañ ko fay ba palais Ndiouga kenn ku nekk foo mën a jóge Touba loo dugg koo ni palais Ndiouga laa jëm mu yóbbu la fa kon mel na ni yéeneem joojee yegg na ndax bu fa dëkkoon itam du mën a weesu loolu Elhadji Ndiouga Kebe ndax loolu rek la def déedéet ba muy jënd lampe boo xamante ni lampe bu yéeme la woon indi ko ci jumaay Serigne Touba ji booba lampe bi musta am Sénégal nit ñi dañu daan bàyyi ko fenn fu nekk ñëw di siyaare si lampe ba ñi nga xamante ni dañu daan nataal di jaay muy photographe yi daan photo di jaay li leen Elhadji Ndiouga Kebe jural ci photo lampe boobe doon ko jaay am koom la moom kenn xamul nu mu toll ndax lampe ba bañ ko fa defee murit yi daan jógee fenn fu nekk ñëw di ko seet si ndax booba amul Sénégal sunu borom dafa dogal am picc moo xamante ni dafa naaw ñëw dal ca kaw lampe ba ci biir jumaa ji photographe yi photo wale picc moomee ak lampe bi daan ko jaay nga xamante ni lañ ca daan am ci xaalis kenn xamul nu mu toll loolu itam di jëf joo xamante ni moo ko njëkk a jëfal Serigne Touba rakki Serigne Touba taalibeem ba maam Cheikh Anta bi nga xamante ni bi sëriñ bi jógee ci géej gi moo ko ganale Daaru Salaam ngan go kenn dootu ko fàtte ba mu àndeek Cheikh Mamadou Fadal ak Serigne Mbacké Bousso ak seenu njaboot dem Makka malaan ya ñu muure woon Kaaba ga da ko faa jële ñëw indil ko Serigne Touba loole moo taxoon Serigne Moussa Ka di wax maam Cheikh Anta ni ko yaa fob pavillon ba fa rasulullahi yët ko Serigne Touba damul wallahi kon maam Cheikh Anta moo jël mbubbi Kaaba ga ak pavillon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ko Serigne Touba ba sëñ Moussa Ka wax ko loolu waaye Elhadji Babacar Kebe di Ndiouga moo indil Serigne Touba lamp boo xamante ni moo ko fi njëkk a indi ci Sénégal ndax foofu rek la yam forage Ndiouga Kebe ndox jafe woon na Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi mu jamonoon teeloon te nungul ko lool yàlla na suñu borom yokki leeram nee na Touba jigéen daana fi sibet
ab soqam nga di ko ñaan ni ko may mi ci sibét bi ma naan mu di la xamal ni la duma la mën a may lépp dama ci wëgg samay xar ndox forage ci biir Touba ñaata la ca Elhadji Babacar Kebe jëf kon jëfam ci Touba moo tax bu fekkente ni tuddewuñ ko dara ci Sénégal itam jëfama ko wutal ay turandoo yoo xamante ni baba àddina di tukki loole du fi jóg ndax moom day xamoon na ni àddina si kenn du fi sax ndax juróom-ñaar fukki at rek la fi def moom Elhadji Ndiouga Kebe 1914 la feeñ 1984 la wàcc ab liggéey loolu ñuy jëfandikoo naan diw dafa wàcc ab liggéey tubaab di ko wax terme jëmm ju ko yayoo ngi nii Elhadji Ndiouga Kebe dafa wàcc ab liggéey loolu day lu jub la ndax da doon liggéeyal Serigne Touba ci dëkkam bii ak yoonam bii ak njabootam gi kon bu demee sañ nañ ni dafa wàcc ab liggéey ndax jëf yooyu rek la Elhadji Ndiouga Kebe jëfal Serigne Touba déedéet am na daamar joo xamante ni allemand yi ñoo koy defar ñu di ko wax Mercedes mu doonoon daamar joo xamante ni ay jamonoom ba léegi fi nu toll bokk na ci daamar yi gën a kawe mu topp njabootu Serigne Touba gi kenn ku ci nekk daamar joojee mu jëndal la ci daamar yi mujjoon a wàcc daamar yooyu ñoo gënoon a kawe ci jamono jooju ci li Mercedes doon defar ba ci dëkk bi may àddoo ngeen di teewlu di Daarul Muxti soxna Moominatu Bintul Xadim Mercedes am ba léegi xam naa fa mu gaa rek maanaam carcasse ba kon ñaata million la dépensé woon booba ngir jëndal doomi Serigne Touba yi ay demukaay muy ay daamar mbiram li ma waxoon léegi ci maam Cheikh Anta ñi sëñ Moussa Ka nee na ko yaa fa pabiyong ba fa rasulullahi yët ko Serigne Touba damul wallahi Elhadji Ndiouga jël lamp boobu indil ko Serigne Touba waaye waxoon naa leen ni maam Cheikh Anta moo ganale woon Serigne Touba ngan goo xamante ni genn rek la ci jamonoom ci yoonu murit muy bi Serigne bi bàyyi ko Gabon Elhadji Ndiouga Kebe lan la def woo Cheikh Abdoulaye Ahad Serigne Touba ngan ca Ndakaaru ngan nga Serigne Moustapha Bachir am na sunu borom yokk seeni leer moo doon saytu ngan nga Serigne Mountakha mi toog di Serigne Touba reportage yi damaa bañoon mu gudd waaye Elhadji Clédor Diagne yàlla na ko yàlla yërëm moom la àndaloon di wër dal yi nga xamante ni fa la kilifa ya nekkoon ñoom góor gi sëñ Njaay Gédé sëñ Ousseynou Sylla Diwane ak mag ñooñu ñëpp ñu fekk leen ca dal ya di leen laaj nan la ñu tooge ci dal yi ak nan la ñu gisee ngan bi kon gannaaw nganuk maam Cheikh Anta googe Elhadji Babacar Kebe di Ndiouga moo ganalewaat Serigne Touba ngan goo xamante ni kenn dootu ko fàtte kon moom day wàcc na ndax moom xamoon na ni bu ko xamul woon itam àllaaxira kenn du faatu ñu da jox alal joo fa yóbbaale li ñu nungu ci sunu jamono ji muy frais muy bagage accompagné booy dugg avion ñu may la ñaari walis ñu ànd ak yow loolu la àllaaxira di bañ àllaaxira lan lay nungu mooy frais
jamono ji nga fi nekk ngay jëf-jëf ju baax mu di ko dawal mu di la fa jiitu boo demee fekk fa la nga jëfoon kon moom Elhadji Ndiouga Kebe loolu lii moom la xamoon ba taxoon lii ma wax lépp ñëwaguma ci li mu def ci koomum réewam di Sénégal waaye ba mu ñëwee Sénégal ak wërsëg ba ko yàlla jox fii mu bokk di kër Serigne Touba lii la fa Elhadji Ndiouga Kebe jëf kon dinaa dellu siwaat ci ñaareelu xaaj bi ci jëfi Elhadji Ndiouga Kebe ci Sénégal li ma ci jublu nag mooy coowul milliard dafa bari léegi milliardaires yi waaye moom day kenn mësu koo dégg ci dara mësut a def dara Touba ba dem inauguré ji ko wala mu di ca wonewu la mu doon jëf lépp ci ak yalu la ko doon jëf mbokk yi kon xaaj bu njëkk bi fii laa koy yamale dinaa dellu siwaat ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ci yeggale li mu jëfal Serigne Touba ak li nga xamante ni bii jëfal na ko réewum boppam mi di Sénégal kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje ci ñaareelu xaaj bi. waaye Faranse lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñii joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu yi cere bi soose yóbbu gabang boole koog baraama siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll fuuta tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar